ñu door jukki leen li ñu xëyandoo ci yëglekaay yi nga xam ne xëy nañu jukki seen i xët ubbi yëglekaay bi di yor jàppal ni fukk ak juróom-ñeenti agence yi nga xamante supprimer nañ ko mu ne fàng dàng ci xët mu njëkk yëglekaay bi jàppal ne juróom fukk ak juróom ci suñuy milliards yi koppar daañu ko ci économiser loolu nag démb premier ministre nag moo jël ay actes yu fort ci ndajam conseil des ministres bi nga xamante ni démb ci àllarba ji ñeenti fan ci mars am na ci palais de la république Vox Populi ne loo ci mën di dégg 19 entités la ñuy daal di supprimer te yeneen ci fukk daañu leen repositionné fi mu nekk nii réew bu Sénégal daal ci juróom ñetti at dana mën a xayma maanaam yaxanal juróom fukk ak juróom ci milliards yoo xamante ni suñuy koppale l'indépendance yi ne kaay ni loo ci mën di dégg mooy fi mu nekk nii daal suppression 19 agences yi annoncé nañ ko waaye jàppale ne plan de rationalisation bu secteur parapublic bi moo waral lu ñu mel Walf Quotidien loo ci mën di dégg daal mooy juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar maanaam 982 agents bokk yoo xamante ni jamono ji ñi ngi cib suuf si moo nara nag dal seen kaw loo ci mën di dégg mooy Le Soleil yéene kaay jant bi fenk ne lii lépp mi ngi dugg ci wàllum rationalisation bu secteur parapublic bi ak réduction du train de vie de l'État recommandation yi nag mi ngi jóge ci groupe de travail bu ñu taxawloon ngir fas yéene nag taxawul li nga xamante moo di yeneen agence yi nga xamante ci réew bu Sénégal dañ fee bëri lool te seen njariñ bëriwul tax na nag fi mu nekk ni ñu jël ci ay matuwaay point actu ne loo ci mën di dégg daal mooy l'État passe dëgg à l'acte ndax jàppal ne fi mu nekk nii daal lu toll ci suñuy koppar dañ ko mën a yaxanal ndax jàpp nañ ni ci ab diir ñaar fukk ak juróom-ñett ci milliards yi nga xamante ni mënees na ko économiser jamono ji ci masse salariale toll ci 9,227 milliards ci ay at yoo xamante ni lii lépp xaj na ci économie bu réew bu Sénégal moo tax lii lépp buñ ko économiser mën nañoo am budget net boo xamante ni toll ci juróom fukk ak juróom ci milliards yoo xamante ni dina mën a jëriñ réew bu Sénégal lii nag nekk loo xamante ni ci point actu mën naa indi dëgg-dëgg jafe-jafe ci 982 agents yi nga xamante ni dañ leen a visé jamono ji ndax ñi ngi ci suuf si lii quotidien yéen kaay ne fi mu nekk ni kay ñi gën a nekk ci suuf si du ñenn ñu du ñi nga xamante ni ñoo di waa presse bi ginnaaw bi nga xamante ni dëgg-dëgg nag voté nañu loi bi jëm ci wàllum nag libération des médias bi liberté d'expression bi nag dëgg nekk en danger Synpics nag di pointe dëgg ay manquement grave yoo xamante ni am na ci mbir mi chapitre 4 article 31 bi nga xamante ni moo jëm ci CNRM daanaka am na ay pouvoir étendu yoo xamante ni dëgg-dëgg nag am na ay prérogatives juridictionnelles mën naa jur jëye ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ëttub média bi disposition boobee nag day dëgg day néewal doole li nga xamante moom la ñuy duppee secret professionnel tey nag journaliste bi ci liggéey mën naa amuk gàllankoor yëglekaay bi ne gàllankoor kay passé wu leneen quotidien scoop gën ko fësal ne subvention aux médias bi nga xamante ni daanaka moo tax forum du justiciable ne lii lañ war a wax mooy liste complète ba fan la nekk ndax fi mu nekk ni daal ba tey ñu ngi koy xaar déggees nañ ne ñi ngi séddalay koppar te xamaguñ fuñ ca jëm luñ ci mën de dégg daal mooy témoin yéen kaay jox na kàddu Synpics bi nga xamante ni mer na ba futu dafa monter au créneau l'observateur observé jox kàddu kii nga xamante moo di Mamadou Ibra Kane jiite SEDEPS jàpp ne fi mu nekk ni daal lees war a wax lees waxut mooy dëgg-dëgg controverse am na réeroo am na de waaw ndax nag lan dëgg-dëgg cin bënut fuqut yax ba ca nekkoon ne mes na mente ñuy laaj fan la jaar ndax jàppal ne lii di aide à la presse bi la ñuy laaj fan la nekk ndax déggees ni ne ñu ngi koy séddale te fi mu nekk ni daa mel ne kumba am ndey ak kumba amu ndey séddale bukki la maanaam bukki lañ ko joxee ndawal ga ne ko séddaleel daa jël yàpp wa ne mbii bukki bii njuur bi sàmba bii njëkk jël te teg naaj sama loxo maanaam ci déggin mooy lépp génnut bukki ma génn yëglekaay boobee de l'Observateur dugg ci li xew ci réew meeg coowul candidature Macky Sall secrétaire général des Nations Unies Macky Sall nag fi mu nekk nii dëgg-dëgg ab gestion du monde mu ngi koy waajal waaye jàppal ne fi mu nekk nii ci wàllum paix ci jàmm ak développement ak gouvernance interne multilatéralisme ci loolee mooy ay grand axes yi nga xamante daal mooy agendaam ci bëgg a liggéey waaye liggéey bi nga xamante ni warees na ko def état bu Sénégal jàppale ko ci le quotidien yéen kaay nee na ko fàng dàng mooy soutien bi nga xamante ni war naa jóge dëgg-dëgg ci ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy ab solitude bu Diomaye wéet na ci lool waaye nag wéet ga yëpp ñi ngi koy woo moom mi saa suñu nekk rek ay appel di dugg jóge ci ay njiitu réew yoo xamante ni fi mu nekk nii ñi ngi koy woo ngir nag lu jëm ci jàppal tànk kii di candidature Macky Sall le peuple yi ne kaay na loo ci mën di dégg sax mooy am na ab lettre boo xamante ni daté woon nañ ko ci weeru février jëmale ko ci ki nga xamante moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Macky Sall mooy ki bindoon boobu lépp lettre ba nag ma ngi ci doon sàkk dëgg-dëgg ak ndimbal gu jóge ci moom 5 février 2026 la ko bindoon loolee nag yàggees na kon Macky Sall bind na ki nga xamante moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye Les Échos yéen kaay bind ne loo ci mën a dégg ñaan yi ak lii di ndimbali ma ngay takkarnaase Tahirou Sarr ne loo ci mën a dégg mooy victoire dëgg lay ñaan ci kii di Macky Sall tey sàkk ci Diomaye mu dimbali ko Aly Ngouille Ndiaye ne ko loo ci mën a dégg mooy profil de am na ko xawma lan waaye kuy wër dëgg profil neel nguus président Macky Sall jàpp te xam ne liggéey bu ni mel mën na ko assurer ak haute
responsabilité Thierno Sall Alassane di woote li nga xamante ni moom moo di kon Diomaye mu placé dëgg intérêt li nga xamante moo di national au-dessus des considérations partisanes nag mooy li nga xamante ni moom moo di kon wooteeb Thierno Alassane Sall lu ci mën di am daal Dakar ba fi mu nekk nii daal li mu wax mooy consulté wuñ ko waaye taxul benn yoon mu dàq li nga xamante ni moom moo di lettre bu président Macky Sall Vox Populi joxaat kàddu yu Sarr mi jàpp ne président daal da ko war a jàppale ci lu ni mel ndax nag lii intérêt Afrique gi yëpp ca la nekk L'As Quotidien di ko dëggal ne loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk nii daal opposition bi ña ngay précipité Macky Sall ci candidature boobee maa ngi ci beneenu xët ubbi yéenekaay Tribune yéenekaay ne jamono jooju ñaari at a ngi ba tey ci candidature boobee ginnaaw L'As yéenekaay yóotu yéenekaay bi di Tribune yéenekaay fekk ki nga xamante moo di moom Mamadou Kane Bey di maire bu Ndoulo la mu xam ne mooy ñi opposé wu ci candidature Macky Sall bi yëpp mooy nag ay raisons politiciennes dëgg lañ ko def te loolee nag nekk na loo xam ne nag am na dëgg manque de patriotisme waaye tamit li nga xamante moom moo di LONASE maa ngi ci beneenu xëtu yëglekaay bokk na ci Direct News ñëw ci li nga xamante moo di plateforme yi menacé wu déet waaye kay ne dañuy quitter réew bu Sénégal bokk na ci paris en ligne yi nga xamante daal redevance 30% dëgg nag la ñuy jooy yoo xamante ni dañ ko def député ko ci ñoom te amul benn accord bu formel décision formelle dëgg la Ousmane Sonko jël ci mbirum sukkaru koor yi jàppal na yëglekaay bi fi mu nekk nii daal su soir xëy na biral aw xëta mu njëkk jëmale ko ci Ousmane Sonko ak sukkaru koor la mu jëbal ci dundu jëmale ko ci ñi nga xamante ñoo di 18 supporters sénégalais yi nekk ca kaso bu Maroc jàppale loo ci mën a dégg mooy njabar gu ci nekk am na juróom fukki kilogramme ak sac de sucre juróom fukki kilogramme ak sac de lait maanaam meew ak ñaari paquetu tàndarma rax ci dolli enveloppe pour 200 000 ëpp te la waaw lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen jëbal ngir rek ñu mën ko daal di yóbbu seen njaboot mën ko dundee ci jamono ji nga xam ne daanaka ñoom daal ñi ngi sëngeemu lool kii sëngeemu woon ginnaaw bañ ko dàqee si gina moom moo di Pape Mada Ndour ubbi yëglekaay point actu jàppale fi mu nekk nii le grand retour de Pape Mada Ndour par la porte sénégalo-gambienne jàppale fi mu nekk nii daal dellusiwaat na Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi nga xam ne dàqoon na ko indi na ko fi mu nekk nii mu nekk signal fort ngir base bu Pastef ginnaaw bi nga xamante ni limogé nañ ki nga xamante moo di kon Bassirou Kébé ci SNHLM may tëj yëglekaay boobee tijji libération fekkaat fe jafe-jafe yi nga xam ne moo amoon ci borom ñaari tur yi nga ne ma waaw bokk na ci lu jëm ci mystère autour de la suite d'une sordide affaire ginnaaw bi nga xamante ni tegoon nañ ko loxo moom mi di Pierre Robert ci atum 2022 jàppal ne mbir yaa ngi gën di xóot l'enquête bi di gën di xóot ay yeneen chef d'inculpation dal ci kawam ci ay vidéo yu mu yor ay jëf ju bon jëmale ci ay mineur ak i xale kii yee bon waay déedéet kay kay moo tax fi mu nekk ni jàppal ne l'enquête bi moom mu ngay gën di xóot jëmale ko ci jëmm jéeg jëfam yu bon waaye jëf du gën a bon la xew ca Cambérène 2 nga ne ma waaw Moussa Fall lay wuyoo moom nag daa xupp daal di sàkku ab doomu ji dem bu làqu astaghfirullah waaw noonee la kay 18 ans la làq ci at moom mi nag mu ngi làq juróom fukki at yaa ñàkk ful astaghfirullah waaw juróom fukki at jëmale ko ci xale bu ndaw bi sàkku ko ba pare nag fi mu nekk nii daal ëmbal na ko la ko gën a firnde nag mooy fi mu nekk nii yaay ja moo jot ab bataaxel jóge ci doom ji nga xamante ni ab diire ngi gisu ci régalam xanaa rek ñu ubbi yëglekaay bii di Vox Populi xool maasu doomu daara yi ak doomu jàngu bi ci àjjuma la ndax nag réew mi voilà bu dañu lijjanti ko lutte contre l'homosexualité waaye mbirum nag viol yi cey Sénégal réew maa ngi nii de ku wax lii wax la ci des yàlla dooli sutura abonné leen ci chaîne Sénégal 7 YouTube wala bokk sénégal7.com ndax mooy chaîne bi wóor ñu yendoog jàmm jaa ngeen jëf